bismillah barke Cheikhul Khadim ñoo ngi fas yéene jàng fii marsiyatu Cheikh Ibrahima Mbacké ibnu Xaadim Rasul. bismillah wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. بدأت بسم الله والرحمن وهو الرحيم المالك الأزمان ثم صلاته على محمد وآله وصحبه الأمجد وبعد ما جديت جويتي مارشال ابن القديم وجيش كندقال مودي كسن بتديون إبراهيم قليل الله كوكم دويم جعيم danaa la wax ci ay mbiram la ma ca xam de ay mbiram yàlla borom bi moo ko lem abki ala ibnul xadimil mustafa Cheikh Ibrahima Mbacké waaju am ja kilifa abki ala man xaada faqru diine Cheikh Ibrahima Mbacké waaju am ja yéene abki ala man saada jumlatal arab fil juudi wa taqwa wa kasratul adab أبكي على من سعاد جملة العجم في الجود والتقوى وكثرة الحكم بكيت شمس الدين شيخ إبرة خليل الله وعركت بحبرة وجويل لين مواج أمجى الإسلام تددون أدنى من سندام جوينا بسار غني يولد شرشري ساخل لتوي سافد بفرد كرفري ومثله مسؤول فين سودان وذوده جمال نار بيران وقتان يلاك أجيون بامبا لدى صوات دمون فكو بليان به مسكين بفوجم تبري بدمنا شيخ إبراهيم Mbacké بار ممن مناينا فقير يوان توباك Mbacké باري ñeppangi jooy Cheikh Ibrahima bil ijaari jàmbaar jasam woon niroog Uwaysi alxarani masla sooke jaysu moo njëkka dem di dem ba jàll dawme mottali yéeney baay ba gaayana kome moo masa dox di dem ba rombu boppuraay rombu maleeki gambi jàll rombu xaay dem nga fa Seex Bamba dem woon fa tukki ba mottali na lam ya taxaw fa pastu ba sakkal ko ndend mbaa moroom xaraam na Bamba ko waajal moo ko jiital jiitu na mooy ka matal liggéeyu Cheikh Bamba Cheikh Ibrahima Mbacké mbër ma dem ma yomba masula xadim masula tekkik la xasaay masuta jëf bis lu xaraam mooy sunu waay masula denc ab dërëm fa banque lu matam joxi magam ma tekki masula juyoom ndigalal Cheikh Mustafa ci ak ndawam la teela fonku kilifa musla fanaan fudul fa kaw deram ba di julli tay sikar di yor kaamil ba masula tekki la xasaay ci seen saa moo masa dox di dem ba dem karam ba saa masula jëf lu dul lu Yàlla digle Cheikh Ibrahima Mbacké mooy boroomi jagle mboolem lu baayam yéene woon xinda safar moo ko matal kii ku ko bañ du mala far génn ci réew mi jàll dugg ci saxaar subhaana malikil quduusi wal jabaar rogal boroomam boole koog am yitte di fajaajo mosta fekke joote aka xayoon te fonk yoonu jàkka aka bëggoon Cheikh Bamba ak njool Makka ak ragal Yàlla te fonku kaddu booleek amoon wëllëre lool te dëddu aka manoon islaamu daatil bayni defar na ay diggante doona may ni aka amoon baatin te daawu koone aka ragal Yàlla te fonku ay gone aka bañoon bidaa te fonku sunna booleek amoon njariñ ba mel ni suuna aka amoon xorom te am balaaxa saayu ma faa wax kenn du jiixi jaaxa Cheikh Ibrahima Mbacké yaa lewet yaa dëddu yaa noppi yaa maandu te fonku kaddu Cheikh Ibrahima Mbacké yaa kamat ab doktoor yaa daa seral luy bëgg yokku aw toor
Cheikh Ibra Mbàkke ku la gëm firdawsi moo di këram inshaa rabbul arsi Cheikh Ibra Mbàkke yaa nuroog Cheikh Bamba yaa mën a muñ yaay turandoo xarit ba Cheikh Ibra Mbàkke yaa ka mat ab wéeruwaay yaay rakki Sidi Fallu yaa mat laquwaay Cheikh Ibra Mbàkke yaa ka am maqaama yaa taaru yaa tabe te fonk waruma du tëj lu ku ñu tëj mu génne waar la ci Yàlla ñaax la may lay junni du tooñ lu ku ko tooñ mu baal la du laaj lu takku laaj mu jox la du waxe bakkan lum la wax ci alxuraan la ku jëlee mbaati xadiis moo am bayaan du sos muriitam du ko laaj hidaaya qur'aanu lay wettali ko ak xikaaya du fecci wëllëre du tiit du jaaxle Cheikh Ibra Mbàkke ku la bañ du baaxle du tudd nit fu mu newul du doore Cheikh Ibra Mbàkke mooy borom joloore du fàtte lu du fakk aw nitam du tàng lu du boddi aw ganam du fàtte lu du fakk aw nitam du tàng lu du boddi aw ganam wuy jooyli leen ma doomi Cheikh Bamba xalilullahi mbar ma dem maa yomba wakirlu woon ci Yàlla lool mel ni njanaaw mës la tawat fitam wa mëstërët awaaw cey fa mu dem ci réew mi ak yeneeni réew ku fa demoon tey léegi tani far la biiw dem na Gabon motali baayam dellu si Tuuba Mbakke raw nay maasam yaa mata yaakaar mata roy mata dagaan yaa mata doyloo masula defub safaan yaa mata sopp Mbakke yaay baxru naim waaju la bañ fum mën a jaaru jaim waaju la wekk ay mbiram xelam na dal duniyaa wa uxra du fi gis lu muy ragal waaju la màggal Yàlla buur lay màggal waaju la sargal Yàlla buur lay sargal doo sàppi mukk Mbakke yaay Tabaski gu ñëw ci ab lolli biduni shakki ni lem gu ànd ak soow di mel ci gémmiñ noonu nga mel ci man ëllëer du semmiñ yaay kenn kopp kemam amul ci réew mi mbaaxe maneen ngir yaa di bisrul xawmi yaay sama lampu dellu doon saay wéeru waay Cheikh Ibra Mbàkke ku la bañ mooy saay ñëw leen ñu dem siyaare rawdatoom ba ku ko siyaare mucc làqu yoon ba dem leen siyaare jigu leen koy weesu waaju ko weesu bis ba dun ko geesu maqaadu sidqin moo di rawdatoom ba siyaare naa ko dellu toog farum ba maqaadu sidqin moo di rawdatoom ba siyaare naa ko dellu toog farum ba radiya anhu llahu wa rasulu ak Cheikh Bamba xaadimu rasulu yéem na ma ngir fitam wu rëy wa mu amee ak dëddu ba ak njàmbaar ga ak na mu gëme yéem na ma ngir matam bu rëy ga mu matoon matuk sëriñ bu mag bi moom la rongoon yéem na ma ngir tabam ga ak taaram ba Cheikh Ibra Mbàkke moo niroog baayam ba tarbiya nay murid yu mag seexal leen tarqiya nay kuréel yu mag tasfiya leen xamee wutoon pelek tubaab ak lawbe ci ay mayan turam wa dem na jawbe xamee wuloon naar ak wolof ak tukkulóor ci ay mayan wallahi moo ka am wulóor ku ma sa jaaxle ñëw fa moom ngirug njaboot boo ko gisee balaa diwin nga dal di boot ku jinne jàpp shadd mbaa saytaane bu ca yemee mu dañ kilee kiimaane cey mujisaati Cheikh Ibra Mbàkke mëneesu leen a lim biduni sakki sayxu taxawlul xat mu way wi te dagaan ci moom mu may la may yu rëy yuy walangaan maa ngi dagaan ci Yàlla ak sa barke ma am ngërëm ami dërëm am barke may ma moraw sa maam ja Cheikh Muusal Karim waykatu Cheikh Bamba mbër ma dee fiyem mu dal sama waxaat may ma wel ak bayre taar ma ñag ma def ma baabul xayri
maa ngi dagaan ci mbooti dem nga nga demoon musal samay soppe alak samay noon amina amina wa sallallahu ala nabiyina wa man walaahu amina amina wa sallallahu ala nabiyina wa man walaahu tey seeni dambaki ne ko suñu borom dolli leer te tax na ci barkeem ci mbaaxu suñu Tuubaa jërëjëf